Assalamu alaykum ya ahlu bayti rasulillah. Assalamu alaykum ya dami rasulillah. Aidara bi aidarin Cheikh al Khalifa Aidara ku tok ak yow tok na sayyiduna Muhammad. Cheikh al Khalifa Aïdara kulen way way na sayyiduna Muhammad leer gi na ci sayyiduna Muhammadu rasulullah leer go go di daw ci alu bayti rasulullah Aïdara sen mam chana cheikh sadul abi wuldu cheikhina cheikh mohammed fadal sa mam cheikh sad bu neena buñu la laaje lu ngeen bokk ak sayyiduna Muhammadu rasulullah Aïdara ne len ayamun kiran نسبتنا إلى الرسول لتبتقي الفسق ولا تكن جول حد عريدا ما قال أشياء خنقول وابتلوا الخرائق الأقول فإننا أمنا فاتم البتول والعل شاهد له من العدول لرجي دوتي سيدنا محمد مدي الله وايد لا شريك له فإنك منصور فإنك منصور leer gogo di daw ci ñoom mudi nooru nubuwwatun alayna la yasul tawarasallawul fawul an fawul cheikh al khalifa Aïdara ya donna yaram Aïdara ya nampa yaram Aïdara ya wutu yaram yaram domi yaram bangi cheikh al khalifa lobak ak sayyiduna muhammad assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok yi setan television bi guddigi dafa ñëwaat guddi cheikh adramé wul cheikh al khalifa wul cheikh na cheikh saad bu guddigi di ñëpp doon xaar yalla jagalel ka wandar wandar gouverneur de la région de saint louis kon nak nga préparer guddigi ci sa guddila lepp lo xamni waron na ci suñu digënté ak yow def nga ko ba mu mot seuk alhamdullilah rabbil alamin ñoo ngi lay gërëm di la sante ya ak sawa serde yeb sen taxaway taxaw nañu nañu daan taxawé demb ak barki demb ba am réussite ci gamu gi bi ci dess borom dekk bi di el hadj amadou mansour fay amadou mansour fay say gan yaagi ñew jëgé fekk fu nek ci réew mi ci bétim réew ñoo ngi ñew ci guddi cheikh adramé wul cheikh al khalifa wul cheikh na cheikh sadbu guddi gi ndar yeb di xaar guddi gi senegal yeb di xaar ñu jagalé ko wa ndar ndar gi nak a yeen wa daru sen guddi la cheikh adramé bu mu ñëwé ndar bu muy choisir fan lay dëkk choisirul fenn fudul daru daru bo namu melon bu fi ñëw ak daru légui xamné ni amna sopité té loolu xam ngeen ko guddi gu nek bu accé da ngeen jog taxaw def lepp li ci war genn négi jox gani tog jox gani kon nak na ngeen ka daan defé demb ak barki demb ñu loolu ñu xaar encore ci yeen kam gi nak nañ ko daan def rek lañ koy defé gudi aljuma dañu ni daayira yépp muy tidiane muy khadir bay wuñu kenn suñu mbokku layeni ñu ngi leen di xaar ci gudi wa kër cheikh ahmadou bamba khadim rasoul da ngeen ci daan def demb ak barki demb tay yaakaar naa ni bu ñu jógee ci magalu touba bi ne ngeen pare ngeen ko da ngeen won leneen lu bees alhamdulillah rabbil alamin kon lu bees loolu ci kanam rek lay yëm ñoo ngi koy tàmbalee nag guddi aljuma boobu nag daayira yépp ñoo ko moom ci suba sa di aljuma ci guddi sunu taalibe pël yi ñoo ko daan fanane di ko zikkar cheikh adramé daan génn ci négam ànd ak ñoom di zikkar ba fajar ba mu wuute ba léegi doomam cheikh na cheikh saad bu ak i jarbaatam ñoom cheikh wulu na ñoom cheikh adramé ak i rakam ñoo koy taxaw mu tombeeg le 31 octobre ëllëg sa di aljuma di 1er novembre samedi yeneg li 2 novembre
moy goudigu mag dimanche le 3 ci lañ koy clôturer ak khairu dine bi bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihim ila yawmiddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli gannaaw bi ñu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk téléspectateurs yépp ñi toog di ñu sétane ko gis nak jotaay bi xam ni ndar mo ayé saint louis mo ayé képp kuy doomu ndar mo ayé képp kuy julit mo ayé muy bëssu cheikh al hadrami doomu cheikh al khalifa doomu cheikh na cheikh saadu abee di wax ci turu cheikh al khalifa doomu cheikh al hadrami doomu cheikh al khalifa doomu cheikh na cheikh saadu abee ak karakam yu baxi cheikh na doomu cheikh hadrami ak cheikh mahfou doomu cheikh hadrami ci seen digel di fatali li suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim يا ايها الذين امنوا استجيبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم من يين جليتي الذين امنوا موي نيغا خامتاني گم نان سونو بوروم سبحانه وتعالى استجيبوا لله نين ويو يالا سونو بوروم سبحانه وتعالى وللرسول اك يوننتام بو تيد بي سونو بوروم سبحانه وتعالى نك لنج كوي ويو موي تي القران توپ تي يوننتي صلى الله عليه وسلم نين كوي ويو moy ci sunnam bi nga xamanteni mom la bay ñu tek ci suñu tank ila da'akum lima yuhyikum moy bu fekenteni wote bobu yalla mo fa nek te yalla ngeen fay fek do len fay gis safan ba ngeen gis fa leneen lu deppowul ak sharia ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala kenn la te dañ ko wara kennal te suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ya ayyuhal ladhina amanu idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani bu sama jam laccé fan la nek la nelen ni su man sen borom djégena len lol pour fajj sen aajo te fajjum aajo bobu ci tante cheikh hadrami lay nek ren mu nara tomber 48e édition 71 lañ ko def sakal 72 ñu indi ko saint louis ren mu nara tomber le 2 novembre 2019 kon nako ñepp bayyi xel te di sakku teway ñepp jital appel bobu nak ak wote bi di ci jital njabotu cheikh na cheikh saadu abee ak njabotu cheikh mohammed wadul mamin bayiwuñu kenn kep ko xamanteni cheikh na cheikh saadu abee sa mam la ñu lay wo ci guddigi kep ko xamanteni cheikh mohammed wadul sa mam la ñu lay wo ci guddigi kon nak guddi ba ngok te di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekke te tal ko yalla nañ ko yalla defal defal ko mbolem julit liñ fa am ci yow yalla nañ ko bokk ak ñepp wa qawlu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum sama gañi deglu len ta bayyi xel ci li lan la ni wote xana gamu cheikh adrame sama gañi deglu len ta bayyi xel ci li lan la ni wote xana gamu cheikh adrame cheikh khalifa wote na umma bi dawsi len lan la ni wote xana gamu cheikh adrame umma bi dawsi len cheikh al khalifa wote na lan la ni wote xana gamu cheikh adrame fajum aajo mo ci gaaw cheikh adrame du cheikh al khalifa banu cheikh saad labib cheikh mohammed badal bun mamin cheikh adrame nena la budda min zikri ilahi fala tansal ilahi wala tabghi bi badala in kunta dha qadarin aw kunta dha sabarin fa qaddima zikru tanal bi amala yakfi ka shar alladhi bi qalbi jinnatun wa yutik min fali ma yatali bi amala quraish ya alad mo bani hashim yaay sen ngir mado abdillah l'islam bakuna.